mi daan iblis ci lu wér daan bakkan itam mu ne nar kan la mooy Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar daan na àdduna ci lu wóor foof bakkan ne ca sogo door ci suuf bànneex mu demir daan rëjim Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar mboolem awliya kurama mujaba u yëpp harifina yëpp kama jàpp na Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar mboolem awliya kurama mujaba u yëpp harifina yëpp kama jàpp na Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar ismulayi coy asam mooma wax sirum ak ka xam wax ma tarkibam ya moom ma kayem Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar moom Badar jasax jëfinam im na gaayewoon definam kum dajeg ci ñoom ngënërëm xamme na Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar ngëptu leen ci mbay Badar martabab siddiqu la yor topp leen waxam bañ a njar seyxu biir Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar moom fa am sulam yu mu jaar yéeg ba am wusul ci jabar boole ko yeneen asrar min rabbi Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar yàlla yaa ñu may Seydi Mbay sant nañ bu wér gile may yàlla yaa ñu may Seydi Mbay sant nañ bu wér gile may yàlla yaa ñu may Seydi Mbay sant nañ bu wér gile may di ñaan nga dolli ñu may teg ca wér Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar nampu leen ci mbay sëriñ nampu leen ci mbay sëriñ nampu leen ci mbay aqiqa sow ma neex Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér Waaye bu neex gannaaw sa waay, sant bu neex buur fal. bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar xam na roowu yo mandi nañ leeri yàlla bay mbay ya leen delloo dafa bañ xotti giir Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar mbay de yaa fi gën tarbiya mbay de yaa fi gën tasfiya mbay de yaa fi gën tarqiya seetlu leen Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar Seex Kabir la moom bu mage nekk sofiyun moom tabib la moom dafa je mayrun Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar seyxu jàngale Seydi Mbay seyxu tarbiya seyxu tarqiya Seydi Mbay kulluhum Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar gaañi kuy kemam ci xamam wala kuy kemam ci xamam wala kuy kemam ci royam doo ko gis Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar Seyxuna Omar moo ko yar may ko ay mayam ci lu bir jox ko mbooti xas yi mu yor muy defer Abubakar bismillahi ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bàkka mbay suñu mbër Seyxuna Abubakar
Bakaru maa xaytu moom ci la naan bam de tut amul ayaan moom xolom deful Sulamaan ak leer Abubakar bismillah ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bak mbay sunu mbër Seyxuna Abubakar isnu xas bu wér moo ko am isnu laay buura jox rijal ba fa moom isnu xas Abubakar bismillah ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bak mbay sunu mbër Seyxuna Abubakar ruuhu yaa ngi ni dendiraan peyeb Seydi Mbay mu dirun xiimal kaasinan jox ñu naan Abubakar bismillah ma wax fi lu wér gannaaw sant buur bi ñu yor doora bak mbay sunu mbër Seyxuna Abubakar jox ma man ma naan akamar waaye naan ngi fay yokku mar kon ma naan yokku mar ma kamar Abubakar